asalaamaaleykum mbokk yi allahu akbar ba tey am nañu alxuraan jaral yow yaa ngi toog salal bis bu nekk nga naan da ngaa bëgg a mokkal alxuraanul karim te jaralu la sax nga jóg déplacé wu tey dama leen di wan nit ñoo xam ni mat nañoo yor kër waaye dañoo laxasaayu ni dañoo bëgg a jàngi alxuraanul karim bàyyi seen dëkk ñii jóge Gàmbi ñii jóge fu nekk ñëw fii ci Jurbel ngir mokkal alxuraanul karim xam naa yaa ngi sikki saaka kaay ma woon leen ñooñu topp ma mbokk yi kaay leen yéen tey ngeen yéemu ci yàlla kaay rek yow jëlal ma ñu macha allah yàlla na yàlla barkeel jëlal kii fi mu toll yow foo jógee. man Gambie. Gambie lan moo la fi indi. pour jàng. pour jàng. waaw wàccee nga. waaw wàccee. yàlla na la yàlla barkeel macha allah kaay xool ñii ci taatu garab yëpp moo leen fi indi kenn dëkku ci Sénégal dañ fee ñëw ngir jàng alxuraan ni barke bi nekk ci suufu Jurbel moo tax ñuy ñëw ci alxuraanu karim kaay sa kaay Abdou kaay barke bi nekk ci Jurbel moo leen fi indi ngir ñu mokkal alxuraan xoolal ma ñii. pas-pas bi kawe na lool ca mag ña laa ko gëjoon a dégg ku gis vidéo ba partagé ko barke bii fi gars yi di wut yàlla bu la ci kenn ëppale barke alxuraan karim lii ak dogu gu rëy la wallahi fi indi jàng alxuraan foo toll dégg wolof bu baax de. naa déggoo wolof bu baax yàlla na yàlla barkeel kaay xool foo yem nii yàlla na yàlla barkeel xoolal ñii ci taatu garab yi yëpp xoolal sëñ Abdou ñii nga gis nii ñëpp kaay fi bisimilah kaay xool dañoo ñëw ngir barkeelu ci suufu Jurbel gi seetaana yàlla na yàlla barkeel ñu ngi leen di siyaar bu baax alhamdulilah tabarkalla kon yéen maanaam mokkal alxuraan rek moo leen fi indi. waaw mokkal alxuraan moo ñu fi indi. macha allah alhamdulilah. ma noo gisee Jurbel. alhamdulilah moom ñu ngi si kawam moom. waaw dëkk la dëkk bu nga xam ne. taalibe yu bëri ñoo fi mokkal moom. macha allah waaw ku ñëw moom dangay góorgóorlu rek. macha allah góorgóorlu bi si yow la des. alhamdulilah boo góorgóorlu moom mën nga mokkal ay 3 mois sax. macha allah waaw lu tax nag ngeen bàyyi fi dëkk yëpp ñëw ba biir Jurbel ngeen fi jàng alxuraan. waaw dañ gis ne mokkal bi fii la gën a gaawee. parce que man Ndar laa nekkoon sax. foofu laa jàngee ba wàcc. si daara sëñ Papa Bachir Samb. léegi damaa dégg ñu naan fii dëkk Jurbel bi. mokkal bi dafa gaaw. léegi si laa wax sama sëriñ bi. est-ce que mën naa dem Jurbel pour ma dem mokkal après moo pare ma ñëw jàppale la si jàngale bi. macha allah waaw yal na yàlla barkeel yal na yàlla dooli barke alxuraan sëñ bi lan moo tax ngeen ñëw Jurbel jóge Gàmbi ba Jurbel ngir jàngi fi alxuraan. man de suma mag fii la mu jàngoon ba mokkal Quran alhamdulilah daal di moom su ñëwee ba mu ñëwee Gambie moom moo ma jël ba mu indi na fii man tamit pour ma mokkal alxuraan yàlla na ko yàlla jàppandal ñaataan nga am xam nga ko moom ay atam sax xamu ko yàlla na yàlla barkeel xoolal ñi si taatu garab gi yëpp dañuy jàng alxuraanu karim ba fële Sénégal ñii nag seen pëstéef bi ak seen dogu gi rëy na lool ca mag ña rek laa ko daan déggee ñu bàyyi fépp ñëw ba fii ci Jurbel ngir barke biñ fi dégg ngir jàng fi alxuraanu karim laxasaayu bàyyi ndey bàyyi subhanallah kon nag waa Sénégal jullit ñi may dégg rawatina waa Jurbel ñii seen yaakaar waru fee tas benn yoon ñii waruñu fee xiif waruñu fee mar waruñu fee rafle jullit ñi war nañ leen a taxaw ba ñu xam ne fi ñu ñëw mat naa ñëw subhanallah lii dugg na sama xol lool. kon lii mooy laxasaayu jàngi alxuraan laxasaayu bàyyi sa kër bàyyi lépp ngir alxuraanu karim ñii moom kenn du weddi ni mokkal alxuraan jaral na leen ay kilomètres lañ daw jéggi frontière ngir lan mokkal alxuraanu karim yow mi nekk biir Sénégal jamono ju nekk nga da ngaa bëgg a mokkal alxuraan te tëdd sablal ku ñu wane rek nga naan kii yéeme na te defoo effort ndaka la yàlla jàppale kon góorgóorlu nga laxasaayu ngir yàlla mën laa jàppale yàlla biir bu mu bind dina def lu mu dundee kon nag sa biir bàmmeel lijjanti ko te alxuraanul karim war na ab julit mu jàng ko xam ci lu bëree bëri barke alxuraan kon mbokk yi maa ngi sàkku ci ñëpp ñu partage vidéo bi ngir yàlla ak alxuraan ba nit ñi gis ko ba xam ni alxuraan rek mooy dëgg jërë ngeen jëf mbokk yi